mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci groupe Nourul Huda ak waa groupe Nourul Huda ñoo leen indil ndox mu neex mi lee baax sell di itam ndox moo xam ni ñoo ngi ko duppee seen xéewal di ndox moo xam ni mën naa yàgg lool te it gaawut a yàqu ba tax kon yéen ñi am ay xew-xew mën naa yàgg lool te it gaawut a yàqu ba tax kon yéen ñi am ay xew-xew te soxla ndox mu baax te sell te neex fu ngeen mën di nekkee jokkoo leen ak waa groupe Nourul Huda ak kii di Cheikhul Khadim Niang ci 77 663 34 99 wala Dame Boub ci 77 513 44 88 wala Sidi Diaw ci 76 889 53 48 ak waa groupe Nourul Huda ñoo leen andil ndox mu baax neex rax ci dolli itam sell lool di ndox mi ñuy duppee seen xéewal di ndox moo xam ni yeyoo na ku ci nekk xéewlu ci ngir kan ndox la moo xam ni ay xéewal képp la làmboo كما لسوى قلبي نفى الله أحسانا